السلام عليكم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي شرف أصحاب الخلق بشرف عظيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الرحمن الرحيم، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الصادق الأمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه من كانوا قدوة في حسن الخلق لمن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag dañoo fas yéene waxtaane ponk bu am solo muy lu jëm ci wàllu jikko. wàllu jikko nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala teral na borom jikko yi nga xam ne borom jikko yu tedd lañ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di royukaay bi gën a mag ci wàllu jikko ak saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. kon muy wane ne yéen jaamu yàlla yi, doomu aadama jaamuwul yàlla jaamu yàlla gu gën a màgg di ko jaamoo ci ay jikko yu rafet. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dàq koo jaamu yàlla, waaye teewul yàlla bi mu koy tagg ci ay jikko la ko taggee ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. taggu ko ci alal ju bari, taggu ko ci famille, taggu ko ci ay jaamu yàlla yu bari. ànd ak yooyu li muy am importance yépp suñ borom tabaraka wa taala daf ko tagg ci jikko ju màgg. kon jikko ju màgg mooy li gën a am solo ci diine. buñ ne nit jullit la nga war a njëkk a seetlu ci moom mooy jikko yu rafet, mooy taaral jullit, mooy ay màndargaam. kon doomu aadama bi bu amee jikko ju rafet, lépp lum ñàkkati ñàkkul dara. leneen amul valeur lu dul jikko ju rafet. moo tax suñu borom tabaraka wa taala gannaaw ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tagg ko ci jikko ci alquran ci place yu wuute, tagg na ko tamit ci yërmande goo xam ne amoon na ko ci ñi nga xam ne waroon nañ ko tam bokk ci jikko yi gën a màgg. ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min xawlik faafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr. waaw ne ko ci sababu yërmande gi nga xam ne am nga ko ci ñoom, di doxal ak ñoom ci doxalin bu nooy bu rafet, ci wàcc sa bopp ak yombal leen. nee na loolu moo tax ñoom ñëpp ñu sawar laa jege. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na ku ko topp jikko ju rafetam moo tax nga topp ko. waaw moo tax waykat ba ne ko wa bi xayrihi jalabal wara. ci ñaar rek la amee nit ñi, ñu topp ko gëm ko, muy jikkoom ju rafet, waaye tamit ci ndigal bi nga xam ne yàlla joxoon na ko mu jàkkaarloog noon yi ngir taxawal dëgg, muy ci jihaad. kon yàlla wax ko fii ne ko kon sa yërmande goo am ci ñoom ak nooy ak wàcc goo xam ne am nga ko ci ñoom muy jikko yu am solo moo tax ñu topp la.
mu ne ko walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik bu fekkoon da nga soxor sa xol dëgër maanaam doo gis kenn ci sa wet mu ne ko kon nag fa'fu anhum wastaghfir lahum na nga leen di jéggal di sàkku yàlla mu jéggal leen te di diisoog ñoom ci mbir yi muy ay jikko yu am solo mu ne ko ak ban mu ne ko ma fexe ba mu yëg boppam yëg ne moom nit ku mat la léppam mat na amatul lu muy réparé ci ay jikkoom wala lu muy defar waaw su boobaa yëg na boppam fu mu ko bëgg a jaar rek dama ko fay jaar lu ma ko bëgg a defloo dama ko koy defloo kon loolu jara moytu la moo tax ñu bëgg jullit toujours muy xisaab boppam di régler boppam xam ne moom du ko mat waaw liñ naan koor la ci koor nga nekk yow jullit bi fii ak jant bi sowagul rek wéyagul ne mën ngaa juum lekk wala nga juum naan ni ki noonu tamit fii ak deewagoo rek mënagoo assurer sa bopp ne yaa ngi ci yoon wi nga xam ne moom la yàlla bëgg moo tax kon jaaruwaay yooyu nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga sa jikko rafet nee na war nga cee jaar moo tax mu ne inna liktisaabi xusnil xuluq wasaila man salakaha najax wa man saara ala tariqiha istaqaam wa aflax wa minha tasxihu linsaan aqidatahu bi garsihi l imaana billahi wal yawmi al axir fi qalbi bokk na ci yooyu fexe ba wéral sa pas-pas ci yàlla maanaam di yokk sa ngëm yàlla wéral sa ngëm yàlla bokk na ci li nga xam ne mooy waral sa jikko rafet maanaam fexe ba sa gëm yàlla wér gëm yàlla nag dafa am ay ponk gëm yàlla rek doyul il faut nga gëm ne yàlla yónni na ay yonent yàlla bind na ay mbindeef yu tudd ay malaaka nga xam ne bokkuñoo nit ñi ñoo xam ne ñoom duñ mooy yàlla mukk nga gëm ne tam yàlla wàcc na ay téere ci ay yonentam nga gëm tamit bés penc yawmal qiyaama bés boo xam ne yàlla bind na ko te lépp lu jaam bi def ci safaan wala mu def ko ci lu njub yàlla dana ko ko fay ci bés boobu waaw yooyu yëpp jaam bi bu koy bàyyi xel fexe ba mu sax ci xolam mu nekk pas-pasam boo xam ne gëm-gëmam la gëm na ko gëm gu wér kooku su boobaa dana tax mu moytu jikko yu suufe yu bari ci jëflanteem ak nit ñi ndax wa kullu sagirin wa kabirin mustatar waaw lépp luñ def ci àdduna lépp lu xew ci àdduna moo xam lu mën di doon lu ndaw la wala lu mag la moo xam ci jëf la wala ci leneen yàlla bind na ko te enregistré na ko da nga taxaw bés mu wax la ko mu gëm ne tamit bés dana ñëw mu dellu ci yàlla te bu delloo ci yàlla yàlla dana ko régler te yàlla lim ñuy régler bokk na ci suñuy jëf ak suñuy jikko loolu ku ko gëm kooku bokk na ci li nga xam ne boo koy bàyyi xel sa jikko dana defaru bokk na ci yi nga xam ne tamit dana tax boo ci jaaree sa jikko defaru mooy di bàyyi xel jaamu yàlla yi rawatina bi ci gën a mag mooy julli di ci sonn di fexe di bàyyi xel di ko nemmeeku ba xam yaa ngi koy def ni ko yàlla santaane waaw wala déet jàng ko ba xam la cay farata la cay sunna la cay luñ sopp ni ki noonu tamit lu jiitu julli laab ga naka lañ koy defee nga sonn ci ba xam ko bu baax a baax ni ki boo doon def examen ñu ne la matière sàngam ak matière sàngam la ñuy def nañ koy sonnee ba matière bu nekk nga fexe ba wóoral ko xereñe ko nga xam ne luñ la ci laaj nga tontu ko julli tamit ak jaamu yàlla yi nga sonnee ci noonu kooku su yàggee sa jikko dana defaru ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar niki noonu tamit ci koor nga xamee ko noonu te di ko def ni mu waree xamee ko noonu ci azaka xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha waaw day wane ne kon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga jël ci seen alal azaka joo xam ne dana leen laabal buñ ne laabal nag ci côté yëpp lay doon ci zahir ak ci baatin defar seen jikko
ñu doxee ca daal di sell mel na yàlla bëgg. bu dee ci koor mu ne man lam yadaa qawla zur wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. képp koo xam ne bàyyi woo waxi caaxaan ak di ko jëf te loolu sa boobaa jikko yu suufe da ciy dugg, nee na kon amul njëriñ nga bàyyi sa lekk ak sa naan. bu dee ci ajit mu terale lépp loo xam ne caaxaan la, lépp loo xam ne lu suufe la ci ay jikko, booy aj nga moytu ko. kon yooyu yëpp day wane ne kon jaamu yàlla yi dafa ñëw pour defar jikko yi. waaw kon jaamu yàlla yi bokk na ci li nga xam ne dana dimbale doomu aadama ngir mu mën a defar jikkoom. bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne doomu aadama dana ko jëfandikoo ngir mën a defar jikkoom mooy at-tadarrub al-amali, maanaam di jéem a tàmmal sa bopp lu baax, di ca jéem a sonn. waaw wa kaana al afdalu al mutafaddilu. waaw maanaam fii ak yaa ngi jéem a nekk ku gën, di jéem a nekk ku baax rek, bu yàggee nga baax. ndax fa inna al insana in xarasa ala an yuxassina xuluqahu wa raa al mawla tabaraka wa taala minhu sidqa niyati hadaahu ilayhi wa waffaqahu. fii ak yaa ngi jéem di sonn di defar sa jikko rek, yàlla xam ne yow mi yéene bu dëggu am nga ko ci li ngay def, yàlla daf la koy yombalal. waaw yàlla boo jëmee ci moom di dox, mu dajeeg yow ci ci waxin, mu dajeeg yow ci daw, mu daw jëm si ci yow. waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa man yastaafif yuiffahu llah wa man yastaghni yughnihi llah wa man yatasabbar yusabbirhu llah. képp koo xam ne yaa ngi jéem a fegu di moytu li yàlla tere, di jéem a góorgóorlu ci lim digle, yàlla dimbale la nga fegu ba dootoo defati sax lu yàlla bañ. képp koo xam ne yaa ngi jéem a nekk ku doylu, yàlla def la ngay ku doylu. képp koo xam ne yaa ngi jéem a tàmmal sa bopp ak sa bakkan muñ, yàlla boole la ci muñkat yi. kon loolu day tegtale ne kon dox jëm ci lu baax ak di ko jéem a miinal sa bopp sa bakkan bokk na ci li nga xam ne moo gën a mën a dimbale nit ngir mu defar ay jikkoom. bokk na ci ba léegi yi nga xam ne dana dimbale nit mu defar ay jikkoom, nee na di xalaat jikko yu bon lan la mën a yàqal ak fan la mën a jëme ak lan mooy mujjug jikko yu bon yi ca bàkkaar yi nga xam ne yaa ngi koy def. niki noonu tamit ak ya nga xam ne mën na la koo jural ci ay bon waaw hakaza. kon kooku lu mat a bàyyi xel la, boo ciy xalaat rek di ko bàyyi xel ne du la jëmale fu baax, amul mucc, su boobaa da nga ko moytu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne loo xam ne day mottali xadis bi ñu waxoon ci lim doon wax ne ñim gën a bëgg nga xam ne ñoo koy gën a jege yowmal qiyaam mooy ñi gën a rafet jikko, waaye mu teg ci ne ñi nga xam ne ñoom la gën a bañ te gën koo sori yowmal qiyaam mooy ñi nga xam ne dañoo bari wax fuñ toll di wax, ak ñi nga xam ne dañoo rëy, ñooñu nee na ñoo koy gën a sori keroog yowmal qiyaama. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah al azim li